waaw ñuy delloo ziar bu baax a baax di leen delloo njukkal yéen waa Khelcom Net ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di kontaan bu wér ci liggéey bi nga xam ne yéen koy def ci tool yi di saytu fi liggéey bi toll ak yooyu yëpp lu am solo la waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte contentement bu baax ci liggéey bi comme que liggéey bi moom ñun dañoo newoon si daara ji pendant des années sëriñ bi dogal ñu yeeweeku jóge fi te teewul ni daara ji mi ngi continuer di dox tool yi ñu ngi liggéey sëriñ bi sasaat ñu ne ñu ñoo koy bàccal di ko jiréel roñ gerte bi ngooñ mi yóbbu ko ci daara ji loolu lañ ci am tawféex te xam ne ñun suñu liggéey ak sëriñ bi nekkul ni si daara ji rek la yem nekk si daara ji teewul ñu koy liggéeyal jóge fi tamit taxul ñu bàyyi ko liggéeyal loolu ñu ngi sant bu baax a baax di ci am kontaan di gërëm nag mboolem ñu fi ne di leen wax ni fii mooy daaree Lagane ñun am na si ñoo xam ne ñi ngi nekkoon Lagane am ñu si newoon Njurul am ñu si newoon Touba Khelcom man mi di wax ak yow jaar naa fi nekkoon naa Njurul nekkoon naa Touba Khelcom waaw am na ñeneen ñu newoon Daaru Salaam ay Daaru Muxti ay Umul Xuraa Tayba ba Got ba Ndookaa bi nga xam ne soriwul fii mi ngi fii ak ñàpp ndal ñoom ñëpp nag ñu ngi fii nii ci tool yi ñii ñëw nañ ànd ak seen i njaboot ñii ànd ak seen i soxna ñii ànd ak seen i rakk waaw ñoom ñëpp nag li leen fi andi mooy liggéeyal Serigne Saliou te liggéey bi nii rek la mën a demee ku ko yëg te xam li nga xam ne te xam li la Serigne bi defal nga xool sa diggante ak Serigne bi da ngay ñëw rek te yàlla tax lii ñuy def nag séntu wuñ ci alal séntu wuñ ci xaalis amul leneen luñ ciy séntu lu dul liggéeyal Serigne bi rek te yàlla tax waaw ñu ngi leen sant bu baax a baax di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def waa Khelcom Net di leen delloo njëkkal di leen ñaanal seen site bi yàlla na dem fu kawe seen jot ci bàkki Serigne Saliou Mbacké. santaat Serigne Saliou bu baax ndax moom Serigne Saliou daf noo yar tooxatal na ci liggéey nambatal ne tamit ci liggéey ndax xamuñu ko dul moom te fii rek leen xam ñun fee ñu nekk dañ faa nekk rek di yaxante ni mais fii leen xam ndax depuis ñu xamee ba léegi fii rek leen xam te dañuy yàkkamti buñ sañoon sax at mu nekk day doon 3 yoon wala 4 yoon ñu fi ñëw di fi liggéey kon doonte duñ fi ñëw sax at mu nekk 5 fois sax dañu koy jaral te bërëb bi nag dafa nekk bërëb boo xamante lépp lu fi waaye jaayantu la nekk danga koy am ndax bari na ñoo xamante dañuy ñëw di bëgg bak bu ñëwee buñ ko fi fasee balaa bu déwénee ñu am ko am ñoo xam ñu ngi lijjanti ay kayit te fii lañ koy wutee te fii nekk dafa nekk bërëb boo xamante ni bërëbu jaayante la bërëb boo xamante suuf suñ tàggat suuf soo xamante lépp ngi fi ay ngëneel la am ñoo xam dañu jóge fii ba Amérique sax ngir liggéey bi kon nag Serigne Saliou dafa nekk koo xamante ni dafa ñeme ak fay te lu ko waaye lebal lu nekk dalu koy fay. asalaamaaleykum mbokki internet bi ñu ngi leen di nuyu tey nag Khelcom Net teewoon fii ci daaray Lagane waaw ñu fas yéene dalal ki nga xam ne nag mooy sëñ Lamine Dia ñu fas yéene ko laaj lan mooy teewaayam fii ci Lagane. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi nuyu mboolem jullit yi xam ne ni daje nañ fii ci mbooloo mi di fas yéene liggéeyal sëñ bi sunu teewaay fii dañ ciy gën a sant yàlla ndax at mu jot ñu ñëw def fi liñ fi daal def rek tey ñaan ñi koy gën a sàkku at mu jot ñu ñëw fekk ñu fi ñu ànd ak ceeg wér ak tal ak dal gi ak kàttan gi ba mën def liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee waaw di ñaax tamit di yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi fiy ñëw ak ñi fi ñëwagul yëpp kenn ku ci nekk am nga ci wàll am nga ci cër boo fi mosut a ñëw it nga fexe ba dafay fexe ba ñëw fi nga xam ne liggéey sëñ bi dama ci waxoon rek moo ci nekk ba léegi waaw loolu mooy samay kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yu mujj yàlla may ñu ak taalibe mu sax su ñun ci zaahir ak ci baatin. jërëjëf sëñ Lamine kàddu yi rafet na kon xam naa ñu ngi lay bàyyee nga dellu ca waar wa. waaw jërëjëf.